yëg nañ ko trop nañ ko kay. macha allah xam naa nar na neex moom saf sàpp cuk ndax Wally kenn du moom dañuy dem moom ma ne ko. ambiance bu bëri neex mu wëyal ñu wëy neex. kon nu mu koy defee rek waaw je t'aime bi man rek je t'aime. ak une chance. rus nañ kaa wëy mun nañ ko mun nañ ko kay mun nañ ko suñ baat neexul nag neexul moom waaw kay ah ñu yuux lu ñu ñu mën a yëngal ko foofu na lu ma fietta la rek na Wally ñëw ba Kër Massar fii nii nan ñoo neexal suñ dëkk bi moom na neex nar naa neex moom te histoire da koy bind. na ko bind moom ñu koy wax ak doole ah ñu ngi koy remercier rek ndax Wally ñëw Kër Massar bii. lu neex la waaw macha allah Wally Ballago artiste yu ñëpp macha allah jot nañ si macha allah ñu ngi ñaan nag ñu fekk ci jàmm mu egg si jàmm waaye tamit nañ wax tuuti ci insécurité bi parce que y a trop d'agression des fois da ngay gis koo xam te ne da ngay gis artiste am day ñëw Kër Massar pour tëgg mais du ñemee dem pareil pour man maa ngi nii amoon naa artiste boo xam te ne ku fi waroon ñëw la bëggoon naa am envie dem tuuti mais dama ragaloon wax dëgg yàlla parce que agression yi dafa bëri da ngay gis ko këppoo périgam nga taxaw si trottoir ñu këf Kër Massar wax dëgg yàlla liñ leen bàkkee neexuma ngeen baal ma nag mais insécurité bi war nañ ci waxaat bu trop parce que bëri na da ngay gis artiste bu bëgg a ñëw sax tëgg fii concert mais du ñemee ñëw ndax agression yu mu fiy dégg. waaw kooku moom dañ koy jaajëfal ndax buñ demee ba dégg Kër Massar mu am ampleur yi ñu fi ñemee tëgg ay concert gars yi di dégg ay artistes di ñëw Sénégal c'est grâce à lui kooku macha allah kooku mu ngi jàpp ci Kër Massar bu baax mu ngi yëkkati Kër Massar mu ngi teg Kër Massar foo xam te ne eggu fa. ñu ngi ñaan nag li mu mën ren yàlla na mën lu ko ëpp déwén yàlla gën ko taxaw yàlla la fal ko cat waaye aussi dañ ko jàppale aussi ñu dimbali ñu rek ci insécurité bi loolu rek lañ am lu ñuy wax.